YN Boiserie Yaay Nafi. Mbëggeel mu ngi fu ne jàmm feetal feexal ngelaw li Ramadan artistu Bamba dik ra yow da ngay naw tas kanam daa changé daa aw ma sax envie wax xanaa sama jarbaatu papa la depuis ba mu fi ñëwee ba tey amatuma jàmm amatuma salaam du woor lu ma waroon ndogoo moom moo koy ndogoo ma instant bi yàqamti ma dara duru koor gi jeex mu ñibbi dëkk ba loolu kese la kay waaye man kenn tooñ ma ku dul sam papa moom moo dem xool dof bu mel ni kii mu koy dem dugal ci biir place bi dina dàq client moom yëpp mun ki daa war a dee sax ma noppale ko man loolu kese la kese la kay bu la dara nit loolu du kese maa koy réglé waaw moom fu mu nekk mi ngi ci place bee yow dara taxaw yow la ngay réglé sax yow man li ma mënul réglé yow yaa koy réglé lu ñëpp jéem mënuñu ko yow yaa ko mën bu la dara nit yow yaa amee noonu confiance sa bopp de kii dafa ëppal de la lay gaañ te loolu laay bañ déedéet bul dem toogal kii dafa ëppal bàyyi la ma dem naa ko réglé kii tellement ko dama bëggee lekk ak tan nga faa dem da mu jaawale ak mburu warax la te loolu laay bañ place baa ngi ne dangay dem mu ngi ne mooy gis nga place bu bula bii nii are bul géwél noonu foofu la mi ngi foofu noonu dafa ëppal de da ngay def nànk attan na laa jaawale ak mburu mën nga dem bye bye mi ngi noonu mën nga dem waaw maa ngi dem ay man maa bañ ngom man te yàlla tax waa ngom mi lii moom nattu àdduna la wala lii la nii lii war naa cee ut pexe daal ki dama artistu Bamba dik ra yow da ngay naw artistu Bamba dik ra yow da ngay naw andi daal Tafa ah yow xalaa wóoroo fii dafa nekk fi nekk ngom maa ngi ne kii xoolal Tafa palaasam fuli la Malika sa biir yow juum nga de foo jóge kii moo ma yónni kii moo ma yónni ci yow kii lu tëdd sax kan kii nga xamee naa la de ñaari xamee naa la mën naa la gis suñu kër ngay seet si Maymuna mën naa la gis suñu kër ngay seet si Maymuna yow la ah kuy bàyyi fen wa yow kii moo ma yónni ci yow Ndakaaru waaw ñaari nee na kaw ñaan lan waaye Maymuna la ah moom yónni ci yow waaw yow nga ñaar kuy ñaar man maa xam ñaar yow bi Moussa la gis suñu kër nga seet si Maymuna moom la yow mënoo noppi lan la même na moom yónni ci yow waaw nee na yow doo wóor Maymuna te mu war a lekk yaa koy lekk te nee na moom day wóor lu mu war a ndogoo yaa koy ndogoo ay waay magum jëm bu toll ni yow doo wóor ah kii tet man damaa woor kay man damay woor waaw man kii fa la jógee man nag xale Ndakaaru ñëpp réew ndega de ko doo bàyyi fen sa borom yaa ma gën a réew yow ma si yaay sa borom yaay toog fii nga naa koy doo bàyyi fen doo sama nijaay ah doo sama nijaay sa kanam bu ñuul bii nga xoor gut la man a léegi mënu ko gis sa bakkan bu ndaw bi demee ni foos jugo gis sa place ngay reetaan xoog rek ak jàll bi demee ni parent bi dis sa gut yi nga kuur damaa bëgg na réglé lii gën naa kaa gis yow xale bee rek nga ma jox sa dëkk ba Aminta bu nekk sa dëkk ba rek nga ma jox kooku noonu saa doomu mag la saa doomu mag yéen ñaar day lan niroo sax duma sa doom ba waaw baax na yow bi xale bu ndaw bu toll ni yow nga may xas naan may doo bàyyi fen waaye baax na maa baax na baax na boo naqaree na teg na toog na tàggat toog ndax loo naqari teguma la ko te kanam bu ñuul bi nga xool gut waaw baax na jombi wala lan
di nga yabal si man di nga yabal si man yow ak moom ñëpp laaj ko Ngom xam nga la laa lay yëgal mooy nga yem dégg nga yow mën nga maa def lu la neex waaye xale bi bu ko laal ak yow man sama yoon nekk sul wala la xale bi nga yóbbu si man pour nga ñëw mu ñëw si man di defar ma ne dóor ba nga day yow ak moom laay def man soo ko doora ma doo ko. wax dëgg man samay day boo ko gisee doo nelawati guddi yow tax nga soof yow ay ngom oo ngom man dama war a xar wala leen ngomee ngom yow artiste Bamba dikk naa yow dangay naaw. ay waay man de bu ko demande na mu sax dafa tekki loolu ay waay mais man jàkk yi nag tey fan yi moom dañuy mën ni la xaw ma nag ban heure yi nii noddu nag ah dafa tàng de tey doog yi ma tàng trop moom loolu damaa yem nag def sama yëfi bàyyi fa la waaye ba dara aleykum salaam bari nga ma soxla si waaw baal ma bàyyi ma laaj la kaay waaw yow waaw na nga def maa ngi si jàmm yow soxna soosu noonu damay gis ngeen ànd ak moom xanaa sa xarit la waaw kan mi yaa sama xarit la kay ah sa xarit la waaw yaay ànd ak doy waar waay ah sama xarit la ne waaw waaw yow ma baal ma kaay foofu laaj man si ginnaaw bi rek ah waaw noo tudd yow Rokhaya ah Rokhaya dama waay maa ngi lay ziar ah yow moom de yow yaa ngi ci koor gi xam naa bu la fekk moom fa ngay ndogoo moom foofu dina war a toj waaw maa ngi ci koor gi de bëggoo mën na ko si la xanaa ci koor gi ii loolu moom daf may neex torop macha allah alors dina la neex waaw vraiment bëgg nga ma bàyyi ba 6h30 rek am nu ma def rek daal di ñëw doxantu nànk loolu du benn problème ndogu bu géwél artiste ba ma day ah déggoo li ma la wax loolu moom du benn problème t'en fais pas moo ñëwee ba toll ci bunt kër gi naan man ni ku doon laajte faale pour géwél yegg si naa ah lii de daa neex sax ku doon laajte faale dara artiste Bamba dikk na ah neex na loolu dina neex ah macha allah loolu su boobaa kon xam nga ni ah vraiment yëfi géwél lay daal di doon rek waaw loolu du problème mais xam nga nan la ñuy def waaw danga may jox loo xamante ne xam nga dëkk bi dafa xaw a dëgër loo xamante ne man dinaa ci mën a préparer pour defal la ndogu préparer la ko danga may jox benn poulet rek wala bu vert ah déedéet de Rokhaya nag yow di moom te teel nga encaissé di te ngéwél neexu fan yi yow jox ma rek boo ñëwee di nga kontaan de xam nga ni mbas mi la ñu seetlu woon ba tey sax man jotaguma yow comprendre moo tax xoolal gis nga bu ma la rëccee dootoo amati bu mel ni man lu leer laa lay tegal ah ñëw dem de Rokhaya yow de na ko diggaale moom ñàkk comme ndogoog yow moom omaat beneen weeru ko sama kan ah xanaa mu jéem a xolal waaye nag de ah dama fan yi ngéwél neexul de teel ngaa encaissé mën ngaa bàyyi sax am na programme bu mu war a encaissé bu ñu umee ba sax ah lii moom ñaata la nii lii ah lii la waaw kii woon loolu rek la ni ñaay ba tey baax na léegi yow ma ni boo demee ne sa baay na ma jéggal nag fan yi damaa am ci ma nekkoon rek joxal ma ko loolu amul problème nekkoon nag dinaa fa ñëw d'accord waaw vraiment jàkka ci sax fan yi gëj nañ fa gisee yappaade ba yappaade maam yappaade yu bañ ma la xaalis bu boo jaay ne rek nga jox ko sa jeeg yow li yaay yow xam naa la bu baax yow nga da ngaa xam kii kan la xaw ma dara su ma demee sama yu bañ naa ko ne sama nijaay ku ñëw si place mu jox ko ñeenti téeméer kii papaam ñu àndoon benn programme am lu ñu suñu benn génn may ma fàtte ko jox cëram boobu tey moo yónnee di ma laaj cëram waaye programme ak Fatou Baram ñëpp a yem programme ak Fatou Baram yëpp mën naa yemal en tout cas 2000 bu yowoo nga dem nga jël ko boo tey bu ñëwee kër ga yëpp doful dugg te kër gi doful dugg te kër gi doful dugg loolu xaw nga sax sa tantam si mpaañ boo ko waxal du la gëm xam ne ni man xaw ma ci ay caaxaan par la force soo ko demee mën naa ko wax lan yow li yaa ngi ñëw ma si boppam ma dégg ñu ne ko am dem paas tey fa laa négocié jàkka ji waaye noonu nii la ma jàkk ji la ma jàkk ji wax te ni tey fii gi moom gën a taal dara laa la wax man ngay waxal ba pare wala fii du gën a taal dara gëm li ma lay waxati dumu doon kee laa wax la ma dama jox ko xaalis bi la ma dama jox ko xaalis bi papa bàyyi ma moom lii ma ko jox lii ne man sama yu mbaañ kon lu ndogu sama yu mbaañ giñ na ndogu dëgg dañoo xaalis bi xaalis boo yor nga jox ko ponkal bi ki nga xam ne fii nii ak fii lan
bëggoo ba dem ci ma demee waaye may mi ni yaa bëgguma xaalis laa bëgg nga jëlee ko man sama ñu bañ artiste Bamba dikk naa yow dangay naaw waaye day sañ saga de gis nga foo ne toog naa fi xaar la ba sol yow da ngaa yàgg ci yoon bi yow xam nga rek mooy loolu moom li saytaane nga nag xoolal yow xam nga borom casque bu bleu bi nekk fii damay jaay café casque bu bleu borom rasta yi buur waaw boobu de moo tax ma tardé bi may ñëw ci la ma woo léegi nga naan ma ndax ku gàtt kooku sa xarit la itu ma ne ko Mia mu ne ma waaw ma ne ko sama xarit la kay mu ne ma yaa ngi ànd ak ku doy waar naka ne boobu fekk na moom buntu lay wër doom day da ngay gaaw est ce que xam nga moom damaa yàkkamti information xam nga lan la def nee na daal daf ma doon doxaan ma sax jox na ma lii nee naa ko tembare na de nee naa ko na ñëw ndogu si de toute façon man li ma bëggoon am naa ko bu ñëwee baax na bu ñëw mu xaar yow de waxoo ko ma la man sama information moo gën a rëy waaye li nga keroog ba ma jàngi jee ba wàcc benn paa laa tasanteer léeg-léeg yaay man lay woo di ma doxaan moom tam mu jox ma xaalis ba pare jaba ji ne nga ñëw nag nga jaay jëgal fi xam nga la laa rek dama leen a toroxal ñoom ñaaña ba pare romb leen boo amee man dama kay waaye dama laa wóolu yow gis nga paa bu moom mooy ba fekk si ma sama biir kër dama lay wandal bu set wecc déggoo ma de drapeau Sénégal laa la ci desee maa la wóolu doom nday ok maa ko fi yow man nga xamante kër gi yow fal nga torop artiste Bamba dikk naa yow dangay naaw Try.